asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat sëriñ Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi sëriñ bi nuyoo sëriñ bi ñoo ngi leen nuyu. ñu leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala seydina o mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waa sëñ bi ci suñu commentaire daa am ku doon laaj wàllum hémorroïde soo ko amee nan lay manifesté woo ci yow yéen siñ la lay jox ak tamit loo leen ci mën a baaxee laataa boobu nag ñu fàttali leen numéro yi nga xamante ni di ngeen mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bamtuwaat laaj bi kii da doon laaj wàllum hémorroïde bisimilah sëñ bi. wàllum hémorroïde nag bokk na ci feebar bi nga xam ne tey mën naa dafa lëmbe jamono. Sénégalais yi bokk na ci feebar boo xam ne léegi yàpp na leen yabaay goo xam ne dafa jéggi day te dafay yàgg nag jàngoroy Kajoor dëgg la dafay yàgg jëng ndeysaan suñu borom moo dogal jàngoroy Kajoor ku mu dal ak nag anam bu mu la dalee moo xam toogaay bu yàgg moo la ko indil moo xam lekk gi moo la ko indil moo xam dangaa am jafe-jafe si sa wér-gu-yaram parce que am na loo xam ni héréditaire la day topp dëgg la dégg nga te yenn feebar bu leen jàpp ni day dal nit rek nii dafay am kenn ku koy am ci famille léeg-léeg ADN bi moom loolu beneen xam-xam la boo xam ne tubaab bi dem nañ ba xam ko dëgg la loolee mën na dem ba topp ko dégg kon jàngoroy Kajoor ma ngi noonu ñaar yi nag gis nga kii sachet bi kii boo gisee ma joxe ko nit ki dafa am interne kii externe mooy bi génn bi bu ma ko joxee bii lay naan kudd bu mag bu ndékkee bu añee bu reeree garab gi li ci gën a yéeme amul ku koy naan 3 jours te wéro est-ce que waaye nag danga koy continuer mooy tax dootul ñëwti ba ilaa mamaati ba mu rey ko ci biir carrément man kay duma ci faj nit kay mu ñëwaat dama ko macha allah munu na dëgg la am na ci koo xam ne nee na ma 45 sëriñ dem naa ko si est-ce que hémorroïde 45 sëriñ dégg nga waaw ba ma ko joxee garab ba mu wér la ma wax loolu macha su ko defee bii moom heure buy dem toilette tey du demee toilette ak ndox mu sedd bu fekkee interne bi externe bi mooy bi génn bi tubaab bi laa xamul dégg nga su ko defee da ngay tibb si bii kudd ba ndaw nga baxal ndox ba mu bax nga baxal ko lu tollu kaas yi rek kaas ba mu bax nga def ko ci bàyyi ko ba mu xaw a sedd xaw a nugg noonu nga def ko ci benn satala def ci ndox mu nugg bàyyi ko noonu bu la neexee soo ko defaree ba pare booy demaat toilette nga yóbbuwaat ko nga baxalaan ndox moomu boo raxasoo ndox mu laab ba pare ndox mu laab te ndox mu laab ba ngay raxasoo dafa war a tàng dégg nga warul sedd daal waaw boo raxasee ndox mu laab ba laab ba noppi ndox mooy ndoxu robinet bu set rek waaw dégg nga ba laab ba noppi léegi nag si lay jël ndox mii mu defar daal si raxas fa nga xam ne fa la demee toilette léeg-léeg nga jox ko nit mu ne la non marché laa nekk te si toilette marché yi rek laa mën a dem dëgg la mais jëlal benn butéel bu yam booy dem nga def ko ci dëgg la dégg nga même bu tàngul sax en 100% comme ni nga ko bëggee muytul muy sedd lool rek dégg nga teg ko ci naaj wala yooyu ba heure boo fay dem toilette boo ko mënul bàyyi ba ak si sa kër soo demee toilette ba noppi nga jël loolee nga teg ko ci kaw boo raxasoo ndox mu laab ba pare bii ngay teg si kaw teg bii ci kaw waaw ndox mi ngay teg si kaw su ko defee jugal nga dem nga delluwaat say activité macha allah balaa ñetti fan yee mat loolee deñ te incha allah ñëwti ak nu mu ko mën a fekkee da koy dindi ba mu set dégg nga est-ce que am na ci nag beneen boîte muy bii defuma ci dara nag nii waaw dégg nga kooku ba tey kii nga xam ne dafa amee externe la bi dégg nga pat comme pat moom pommade la da nga ciy diw waaye boobu booy tëdd rek nga ko ciy diw dégg nga waaw boo raxasee sa ginnaaw ba noppi ndax bii da nga koy jël booy tëdd ki koy jël dama koy expliquer yooyu yëpp ba noppi du yomba expliquer nii si kaw waaye ñi may jëflante xam nañ garab gi nag maa ngi koy joxee 60 000 léeg-léeg nag nga jox nit ki comme waa Europe bi xam nga duma leen ko defa boîte yi ay sachet laa leen ko def ñu ne sachet yi si hémorroïde rek bëri na bu fekkee ki nga xam ne dafa am interne boo ko gën a yomb faj bii rek lay jël amul boole bii nekk si biir bii rek lay jël dégg nga waaw balaa moo jeex rek mu ne la wér na am naa jàmm dégg nga externe bi moo xaw a doy waar tuuti ndaxte day fekk la nekk noonu si biti dafay comporter comme genre day fekk mu yàgg ba génn daal jëf day mel ni comme niwi dëgg la te moom
dafa doy waar loolu te hémorroïde baaxul. dëgg la. te nit nag bu ko dalee yii bokk na ci signe yoo xam ni bokk na ci. bu nekkee interne bi ak externe bi ñooy bokk signe. lii différence bi rek mooy interne bi signe bi bul day génnee bul. externe bi du génnee bul. bul bi day tafu ci parois yi mooy côté yi. ci côté yi walay tafu. léegi su ko suñ borom dogalee nit ke tey am na ko. ba noppi. yii na koy seel na koy su koy faral di seetlu ci moom nag ma ngi koy waaj a am waaye yii moom bu ko seetloo ci moom am na ko noonu. bu mu nekkee biir bi day jooy di yuuxu na moytandiku colopathie ñëw na te bu colopathie ñëwee rek hémorroïde ma ngi ñëw. te colopathie boobu day indi mauvaise haleine. dégg nga buy seetlu it moom ci boppam buy sëy bu daanoo ba noppi ci suufam dafa yëg muy jàpp. am ñoo xam ne sax duñu àgg foofu dañuy toog sax di yëg foofu di jàpp. dégg nga léeg-léeg temps en temps lañ koy yëg muy jam benn yoon bu demee nag ba jami dafay ensonné wu wala bu demee toilette ba pare boobu am na interne. waaw am ñoo xam ne bu ñu demee toilette ba pare affaire bi day génn comme kii génn carrément day mel ni colon bi dafa génn. dégg nga duggaat. dëgg la dégg nga léegi nag loolu tey jii dafay xam ne hémorroïde bi am na. ba noppi tey colon bu oyof la yor. kooku nag bu ko nit ki mënul faj. bu xamul ku ni muy composé. am na nu garab gi di foore. wala nga boole ko sungufu ñàndam te gars yi dañ ko tàmm ci garabu hémorroïde. dëgg la am na noo koy joxe. mu koy jëfandikoo boo xefee saignement moo koy dal te saignement bu ñëwee mën na dem ba rey ko kon bu ñu jàpp ni hémorroïde du rey. waaw am na ci benn histoire bu ma ci déggoon. boo di Cees xam nga affaire sëriñ rek. dafa doon ko ñaanal ndaw ci waaj. jox ko garab dafay saignement bi sonal ko torop. est-ce que dégg nga waaw yooyu dafay am. man nit amoon naa ci cas boobu koo xam ne da ciy saigné rek. est-ce que waaw da ciy saigné rek bu mu mujj gi dañ koy yóbbu dalal jàmm gi. may ko deret. dégg nga waaw kooku moom hémorroïde tam bi daf maa jaaxaloon waaye alhamdulilah léegi. yàlla def na sutura. waaw ba dafa am feebar yoo xam ne nit ñoo xam ne seen feebar dafa dëgër bopp. dëgg la day dégg sax mag ñu naan ko foo fekk borom biddewu suuf. day am feebaru robaale. feebar boo xam ne ba muy gone ba ni muy deewee da koy topp. dëgg la waaw da koy am te seet feebar day daxalee faj nag. dëgg la. waaye nag yàlla na yàlla gën a def sutura te laf cat loolu la ñuy ñaan dégg nga léeg-léeg nga am si cas yoo xam ne tey da nga xam ni kii tey faj nga ba noppi waaye soo doon woon mbër du sotti. dëgg la nga sant bu baax te yàlla rek la ñun dañuy kii rek waaye yàlla rek kay wér na dégg nga tey moo tax dina am nag boo xam ne dinaa ko maye pour ñi nga xam ne tey hémorroïde sonal na leen te amuñ moyen ndax tey am du ñëpp am 60 000 pour dëgg la am ñoo xam ne seen yaram jaralu leen ko waaw mën nañ njëkkati léegi 60 000 def ko ci koo xam ne mooy toog di yàq seenam dal dëgg la wala di leen jëf-jëf ci ñaaw waaye seen yaram yi bopp jaralu leen dëgg la dégg nga am ñoo xam ne noonu lañ mel moom da ngay gis ñu feebar war laa fay sëñ bi boo ko mënoon nanga ba garab gi wàññi wut yokk ko dëgg la benn prix la am muy 60 000 wér gu yaram sax amul njëg dafa amul njëg jërëjëf man sama benn gone xam nga nu muy def day jël benn kudd bu mag def ko ci bouteille 10 litres mën na ko fee teg nga ñëw moo tax garab yi ni ma koy joxee dafa fort la macha du allah lépp la ñuy wax du ma yàq maas sa jàmm dégg nga waaw 10 litres boo yoru 15 000 de doo laal ay yàlla na yàlla barke dégg nga amiin amiin yàlla na yàlla barke dégg nga amiin amiin kon yooyu na ko nit ñi di jëfandikoo ndax fii compose def naa fi benn garab boo xam ne nit ñi buñ ko xamoon kenn du hémorroïde boobu boo fajee nit ki hémorroïde dootul dikkati est-ce que macha te nag kaay moo xam la benn mbir de li nga xam ne mooy fi nga xam ne mooy kiiwam bi demukaay toilette am foofu day am kàttan te foofu bu amee kàttan prostate nit ki day am kàttan nit nag bu prostate am amee kàttan day mën a sëy est-ce que waaw kon moo tax hémorroïde bu dalee nit ki day jam ci sidditu prostate bi bu jamee si surtout prostate bi mooy waral mu ñàkk kàttanu sëy waaw moo tax hémorroïde di indi ñàkk kàttan dëgg la ak di indi awra buy dellu parce que prostate bi moo nekkatul à l'aise dafa mel ni tey nit ki dëkkandoog nit doonoon nit ko am yaram sa dëkkandoog heure bi ngay nelaw lay fëgg bool yi heure bi ngay nelaw lay yekk ay ceebam doo nelaw da ngay jëkk saay commencé di jeex wala di am surplus de poids di am obésité ñaan sawaay moom nan la def ak am fekk déedéet lu ndaw moo ko tee nelaw dégg nga kon hémorroïde ñu ko am li ma doon maye yomb la
wuutal sungufu dànq. sungufu dànq. sungufu laydu. ak sungufu ñàndam. nga jël lii benn bu nekk wut ci mbuus bu 100 francs nga jaxase ko di ci naan boo ndekkee boo añee boo reeree bu nekkee cité la ko def boo ko toppoo noonu te koo bàyyi. balaa ngaa def weer di nga am jàmm. incha allah waaw dégg nga. baax na jërëjëf yàlla na yàlla baat kenn. amiin amiin mu cog ma sëg te ngeen bàyyi ñi am hémorroïde di laabo ak ndox moo xam ne. dafa dangeen koo tàngal rek day leen ko tàngal tuuti. dëgg la leen ko nuggal. yàlla na yàlla baat kenn. dana gën a tax buñ lay faj sax day yomb ba faj. incha allah yàlla na yàlla baat kenn. amiin amiin waaw kon jërëjëf mbokk internet yi kon ñoo ko déggandoo ci lu am solo loolu ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum hémorroïde xanaa di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot. am na lu ma fàtte wax. garab bi boo koy jëfandikoo du da koy dagg de da koy reesal. da koy reesal. waaw day rees ba delluwaat ndax la ñuy dagg noonu ci yow la bokk. dégg nga comme ñuy opéré hôpital duñ ko opéré boobaa dañ koy reesal dégg nga. yal na yàlla barke. amiin amiin numéro yi di 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.